ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk jirib mbokk yi ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji la première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène l'homme de Guédiawaye Lat Diop.
Boy,